subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah am naay xalaat yu jëm ci Cheikh Bou borom rawdu be lii leer na maay mam Cheikh Bou leer gaa ngi ni dem na Gambia yow jar na Mali yow lii leer na ma xeer gaa ngi ni yaa ko ñaan mu tooj ndox maa ngi baawaan lii leer na maay ku kay werantey ñawal fii si Njaasaan firnde yaa ngi fii lii leer na maay borom Njaasaan ñaka bëggoon xam naa ko ñaka fonkoon xam naa ko sama baay ca la bokkoon lii leer na ma la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah am naay xalaat yu jëm ci Cheikh Bou borom rawdu bey lii leer nañu Cheikhal bu na ma kokoy sa baay maam ko du Jóob moom mooy sa yaay